xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître El Hadji Diouf di akub politicien ak akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ci conférence de presse yi nga xam ne moom la avocat wu Lat Diop bi di daan amal te moom mu daal di ciy bokk yëkkati woon na ay kàddu daal di song bu baax a baax kii di Mouhamed Dieng mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur général bu 1xBet ci réewu Sénégal te kookee daal di sabab ñu daal di teg loxo kii di Lat Diop daal di ko tëj ci kaso bi ndax kookee moom moo daal di signalé 8 milliards yi nga xam ne moom moo sabab kookee di Lat Diop ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi. c'est li ni mel kii di maître El Hadji Diouf ne bu njëkk ba ci réewu Sénégal akub nit balaa ñu ko doon jàpp di ko doon tëj ci kaso bi da doon fekk yoonu réewu Sénégal daal di am ay firnde maanaam ay preuve jëmale ko ci xeetu tuuma yi nga xam ne moom la kookee daal di amal ba noppi ñu daal di koy téye ci kaso bi waaye ne lu mu daal di seetlu ci kawu Lat Diop bi moom mooy que ne kookee ginnaaw ba ko kii di Mouhamed Dieng signalé te ne kii di Mouhamed Dieng du lenn lu dul akub yambar boo xam ne daa am ñu nekk ci ginnaawam ñoo ñëwee ko daal di yónni te li ni mel moom moo sabab mu daal di signalé kii di Lat Diop ne ginnaaw ba kookee di Mouhamed Dieng signalé Lat Diop di ko jiiñ 8 milliards yu mu daal di détourné ne ba tey autorité yu bees yi ak yoonu réewu Sénégal mënuñoo daal di andi benn firnde jëmale ko ci détournement boobee nga xam ne kii di Lat Diop daal dina koy amal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne 8 milliards du xaalis bu ndaw ne 1 milliard rek képp ku ko daal di détourné ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di xool ba daal di xam trace yi nga xam ne foofu nga ko daal di jaarale donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mouhamed Dieng di ancien directeur général bu 1xBet ci réewu Sénégal ne kookee akub marionnette la boo xam ne ay manipulateur ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko dicté lu muy wax mu koy daal di wax di ko dicté lu muy def mu koy daal di def te ne si loolee lañ daal di sukkandiku daal di teg loxo client bii di Lat Diop. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.